fan yi moom lekkatoo qui ne mange plus xaw ma lu tax wala changement de climat bi la. ah xamoo ko yow la tere jënd xaru tabaski waaye baax si koñ bépp jënd nañ xaru tabaski ba mu des yow te barki démb maa ngi dégg sa doomu ndaw bi naan man la ñuy tabaski da nga ma bëgg a sacrifier ah da nga fàtte li ma la waxoon. bis ma ko waxee kenn naa la daañ mbëkk ba jël sama béjjën jam ko sa biir bi mu fëlee sa ginnaaw nga dee. waay. yow laay waxal suluxu. ah déedéet araam mukk ci àdduna sama passion bi lay xaar pour jënd yoraguma xaalis. waaw waaw amul benn problème loolu du dara kay bu soobee yàlla loo bëgg laa lay defal. ah moo gën ci yow de sinon dama lay ray dama lay buti da nga wax waa kër gi nag ñu bàyyi ngooñ bi ñu may jox dafay daw sama biir bi démb si guddi sama biir bi daa fanaanoo daw gurur gurur rek bu dul jeex mi ñu may jëndal lekk yu baax ay mburóog genre yooyu. waa nijaay koy waxal sànq ba tey. waxuma ak kenn ndumbe ma ni xar bi bàyyi leen ngooñ ngeen koy jox day daw biiram bu leen ko jëndal sax ripaas da leen ko jëndal li nit ñi di lekk ay mburu ay pain au lait ak ay fruits. waa xar moom bu lekk ngooñ lan lay lekk. tëjal ma sa làmmiñ bi ndumbe te nga dem ci borom bitig bi mu jaay la mburu gu bari ngay indil ma. bu mu jënd mburu bu fanaan de nga jënd mburu bu tàng jër te mu defal ma ci ndambe. wax ko balaa muy dem. ndumbe bul jënd mburu fagadaga de jëndal mburu bu bees tàq nga def ci ndambe jëndal ko pain ndambe mu def ci ketchup wala. mais xale seetaan nga match Sénégal barki démb bi ñoom ak Bénin yi. waaw waaw Alaaji Suluxu seetaan naa ko. góol bi Boy Gomis yëgaloon na sama tension bi ba pare moom de tuuti mu dugal suñu camp. mais xale ndekete Aliou Cissé moo raw Pep Guardiola du moroomu Zinedine Zidane ci kër laa lay wax nii. waa lu tax nga wax loolu Alaaji Suluxu. waaye gisoo changement yu def deuxième mi-temps bi roof roppi bi dafa génne booy jaawee bëgge kalta dugal booy Krépin Diatta rek match bi changé laa la wax nii. non xaali Aliou Cissé màgget la waaye il est vraiment trop intelligent. je me demande sax est-ce que kandi wu jeexee Real Madrid wala Barcelone duñu ko jënd. ah Suluxu loolu moom dina yéeme di gaaw na de. waaye Aliou Cissé dem na Barça ba pare waaye xaali maa ngi jàkkaarloog moom nii mu taxaw ak Lionel Messi di ko jox ay consigne naan ko juntos vamos a ganar la Liga Santander et la Champions Liga. mais Alaaji Suluxu yow li nga def noo ko mënee. yow booyee lan la luy sa problème. xamoo lan la yow toute l'équipe est en train de t'attendre pour tournage nga toog fii comme si de rien n'était gis nga heure bi jot. booy man si boppam maa tourné wul tey sama dépense kër gi laay lijjanti dégg nga ma. hey vieux Suluxu on avait un accord ah da nga war a respecter accord bi. waaye booy may ma jàmm ngaan may accord dépense moo ma gënal accord de tourné ci boppam laa dul defati tant que fayoo ma. ah bon grawul mais attends je vais appeler Xaali mu ñëw jël sa place comme que nag woo tourné. booy bul ma rey waay xaali daf ma mën a remplacer damay moromam mais xaali maa ko gën a tàng fukki junni yoon. hey vieux Suluxu soo joué daal Xaali il va prendre ta place un point un trait. booy yow booy xanaa xamoo xaali dafa asma il n'est pas physiquement prêt de li may tenir mënu ko tenir de. booy man waxuma loolu sax mais yow nga foog nit ñi di seetaan kan moo tax ñuy seetaan pour yow xaali la mais man maa tax. Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant matricule 259 F10 30 soo ko xamuma fàttali la ko de booy fàtta xaju fi de. mais attends tu exagères Suluxu mais Ndumbe mu ngi fii Xaali mu ngi fii Malick aussi ak Saliou. waaw mais booy loolu c'est normal dañuy mottali xoolal dama la ko ñaan defal sondage nga laaj gaa yi seetaan kan moo tax ñuy seetaan boo ko defee gis lu waaye boo ko defee gis sa musiba de boo ko defee dinaa leen ndulli yu métti. kon premier tour laa leen gagné par 75% des voix fay ma ñu liggéey fayoo ma ma dem sama yoon man j'ai une famille à nourrir ah booy. yow premier jour ba ma la gisee sa bopp bu gàtt bi ak sa paxu bakkan yi nii laa xam ne booy bu nay nga.
da nga nay waay boy yow. asalaamaaleykum asalaamaaleykum góor gi hey ana sàcc bi. waa mais père xanaa da ngay gént fii amul sàcc de Alaaji Sulxu Njaay laa soxla fii la dëkk. maa ngi nii xëccal seet nga toog mbaa jàmm la. jàmm la père jàmm la man suis directeur d'une organisation boo xam ne ci santé ak sport la yëngu quoi maanaam wérgu yaram ak tàggat yaram. waaw ren nag dañuy organiser première édition course paa yi quoi ci koñ bi maanaam njëkkante paa yi quoi. yow booy kon course moo tax nga yàq samay nelaw nii ah booy yow xam naa lu tax nga wax ay waxu course. mais ana respect bu doon sa baay di nga ko waxu course. mais góor gi mag suy naan lu tàng suukar saa tax. course bi du course noonu kese course gi organisation bi dafa teg 5 millions pour ko jël. nga ni juróomi million. booy bindal Alaaji Sulxu Njaay. ok père dinaa la enregistré léegi yow la ak yenn 2 paa yu dëkk si ginnaaw koñ bi nii ak yeneen 2 paa yoo xam ne ci côté raay bi lañ dëkk. booy bu la neexee wol Usain Bolt ak Ami Mbacke Thiam ish ñi ko ñu naan ba noppi. booy xanaa xamoo ma man la Alaaji Sulxu Njaay double moteur chéri Ndumbe borom Dakar ak Baliam. le plus grand marathonnier de tous les temps. tu verras gauche je vais les massacrer. waaye maa ko dégg course de vieillard kon xaalis si nga bokk. waaw waaw bañ a bokk juróomi million du ay fo bindu naa de Alaaji Dinkidoo sax si la bokk. kan Dinkidoo menn mi mais xaalis Dinkidoo waru si yoon bokk. Dinkidoo nga xam ne temps booy melax lañ ko doon woowee ndax gaaw waxatuma laa léegi nga xam ne mola yi dafa gën a ngande comme pain wax nga dëgg de Dinkidoo mola yi dafa gën a ngande comme kuy jàmm carotte dañu ko nëbb. mais grawul amul benn problème 5 millions yi moom je l'ai déjà gagné naa ko ba noppi maa leen gën a gaaw dàq leen daw gën leen intelligent. waa Sulxu bul wax loolu 5 millions yi mënoo kaa jël de bul ma yëngal nag waxu gileem xajul ci pantere. mo kuy gileem yow waaye xaale bul fàtte ni dangaa asma waaye yow xaale bi ñuy nekk xale ba léegi foo dawee 1 minute sëkka 10 minutes naan ma waaye xaale noto waaye. waaye waxoo dëgg Alaaji Sulxu dangaa soxor asma gi temps enfant la léegi maa ngi ci forme. waa foo jëm nii doo toog. waaye tooguma waaye Alaaji Sulxu xamal ni commencé naa samay entraînement nag course bi moom mënul yomb duma la may dara juróomi millions yi moom may borom bu soobee yàlla. ah bon mais xaali ci ma déclare la guerre léegi mais nag bul fàtte le lion est le roi des animaux on ne le provoque pas dans la savane. je te jure que tu vas le regretter xaali. kuy lion yi yow ngay mbootu duus naan ma lion waaye dem naa sama yoon waaye Sulxu. waaye di nga dem ndax defe yaa nga mais xam leen ni dinaa leen buddi ba seen testeen yi jeex tàkk yaag sa bloc bu ngand ak sa zone bu xañaaral booy 5 millions yi sama bakkan laa ko teg kenn duma ko xañ na leer nañ. waaleykum mbokk yi amati nañu bëgg ak contentement bu baax yegg si li nga xam te ni mooy course mag boobu laa ilaaha illallah ana course boobu mooy lan course de vieillard la laa ilaaha illallah ay Sulxu xool ma étirement bi rek Sulxu jël na mbagge bi wàcc na ko ba ci ndox tànk yi laa ilaaha illallah Sulxu mii mi ngi ci état yëkkati na super yi oh mooy borom mbooloo mi Sulxu ngoogu ndeysaan ndeysaan Sulxu def na fusil bi def na Usain Bolt bi Usain Bolt noonu la daan def ak yéegi numéro ndeysaan mbooloo mi kuusa ngoogu kuusa ngi noonu dox di ñëw laa ilaaha illallah xool ma ko sikkim rek laay kuus yaa jekk sikkim kuus daal tuddee naa la kuus jekk sikkim mais xaali kon ndekete tugg ne bi ci course bi la bokk booy bi waxuñu woon lii de waaye Alaaji Sulxu kii kus kon rek la di. ndeysaan kuus mi ngi noonu di présenté laa ilaaha illallah def na Gris Bordeaux bi écarté na tànkee ca kaw kuus ca kaw i Gris Bordeaux waaye xaali tugg ne bi oyof na de waaye perte nañ waaye Alaaji Sulxu xam nga kus kon ngi njëkk ya lam di Néandertal.
ndeysaan mbokk yi loolu nag moo nekkoon présentation. salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw ñoo leen ko digoon ñu ngi noonu nag ñëw tàmbali nañ course baa ngi noonu di commencé gis nga gars yi sëg laa ilaha illallah course bi départ na ñu ngi tàmbali laa ilaha illallah course bu ci kanam laa ilaha illallah suluxu romb na ko suluxu romb na ko mbokk yi suluxoo ngay dem de suluxoo ngay daw laa ilaha illallah course ñu ngi ko féete ginnaaw ndeysaan ñu ngi bàyyi xaalis ci ginnaaw ak nga xamante ne mooy biiru ñebe diggante course ak suluxu laa ilaha illallah course romb na ay waay course romb na xoolama xaalis moom ak biiru ñebe yi daa mel ni ndaare la ñuy xëccoo ñoom. e biiru pétrole dawal waay. laa ilaha illallah puusa ngoogu ci kanam cay kuus ay waay ndaa ma yóbbu njool gàtta am na solo mën a daw puusa ngoogu cam yekk si kin maa na ko tuddee woon puusa nga ca kanam xaale ngay ñëw moom it xaale ngay ñëw puusa nga ca kanam suluxu ay waay suluxoo ngi noonu ci ginnaaw puus laa ilaha illallah suluxu mi ngi accéléré suluxu mi ngi accéléré laa ilaha illallah puus ak suluxu daanaka tolloo nañu ay waay ku ci romb sa morom ndeysaan suluxu romb na ay waay suluxu nga dem supporter yaa ngi yuuxu ay waay ñii ngi yëkkati seen loxo ku nekk ngay supporter sa course ndeysaan laa ilaha illallah xaale ngay daw ay waay laa ilaha illallah kuusa ngay ñëw kuus mayul dara suluxu mayul dara kuus wala ñoom ñaari ñu jëlee bu kenn pardon moom nañ ko daw rek fair play la paix Sénégal jàmm rek a fi neex ndeysaan course baa ngoog ndeysaan première ligne trente course dina ko jël laa ilaha illallah course dina ko jël suluxoo ngi ci ginnaam la ñu yegg capandaw laa ilaha illallah oh ay execo li ma fi gis nag execo la de nañ déglu arbitre baa ngi noonu soufflé na ndeysaan arbitre nee na ñu dem VAR lii moom mosuma koo gis arbitre ñu dem VAR ndeysaan moo VAR boobu xoolal ma seen possible rek waaye lii tamit lii xoolal ma lii rek waaye lii waaye lii execo la waaye ñaari tànk yaa boobu tegandoo seen loxo seen bopp lépp a tolloo waaye lii execo la waaye arbitre boobu waay VAR xool leen li ngeen def VAR xoolal ma lii même pied d'égalité ñaari tànk yaa ngi noonu ñoo tolloo waaye ñoo génnandoo seen bopp yeeg loxo yëpp execo la de execo la ci suñu repos supporter yaa ngi waaye il faut nag dañu déglu VAR dañu déglu waa VAR wax nañu arbitre bu ba pare léegi nag arbitre dañuy déglu arbitre nag loo fi joxe lu dul match nul yàq na course bi arbitre xoolal li ngay def de loo fi joxe lu dul match nul yàq na course bi arbitre daay noonu tey sa ña mu yow laay arbitre yëkkati na la ko course nee na course ko jël waaye man lii c'est pas vrai d'accord mais VAR lu muy def nii waa li execo la waaye